mooy seen nit. ñu nga xam te ne ñun ñooy aawa jaboot ku ñëw rek ñu uuf la tëdd njaaxaanaay ñu soñ na bàkk suñu bopp loolu ndax ñun yàlla def na ñun ñooy aawa ñooy jiitu ci kër gi li ñaareel yi di bañ a dégg ñun ñooy dund façon métit bu ne ñaareel bu ñu bañ a dugg ci biir këru aawa rek xamal ne gis nga aawa ba toog na toogaayum rafet waaye bul xam loolu la ko ëmb lan la bu leen gis aawa yi toog seen toogaay di sagal seen bopp di sagal seen jëkkër ngeen ne fii neex na ngeen ko gëstu bu baax léeg-léeg ngeen dugg fekk mu tàng jër te doo leen am ngoru toog ñëw jambaaji kër ga jaxase ko ba mu tàng jër ngeen génnaat dem seen yoon dañuy ñëw fekk kër mu neex toogal seen i jëkkër duñ xam aawa ba nu mu toogee ñu ne fii mbóot la secret ngi ñëw dugg fekk na nag yëf ya dafa tàng jër ñu yor ñu bëgg a daw xam nga loolu goree di la ginnaaw ba yéen yéenay ay xaritu jëkkëram yéen a ne ñaareel xaritu jëkkëram la foo leen dugg bu tàngee na ngeen am ngoru toog na aawa ba toogee woon waaye bu leen yërnu mu mitti rek ngeen bëgg a daw loolu di yëfi gor ndax ñun dañoo gore nag toog ba mu jeex tak di fi macca kaani di fi macca xorom di fi yëy tew te xamul leen nag nan lan toogee bàyyi leen boo leen yërnoo mu mitti ngeen daw dee leen assumer seeni responsabilité dañ war a oyof dëgg la ci loolu la ñuy dox yaa bale suñu kër ba mu rafet toog of suñu lekk di tànn ceeb boole ka nag toog du suturaa suñuy jëkkër waaye yéen da ngeen am habitude boo xamante ne nii foo leen yërndu ba sa biir gis lay jax doo leen jël seen responsabilité du ñëpp de ñu wóolu seen bopp nag am na ñaareel ya nga xamante ne lu seen jëkkër xamit ñoom lañ koy diis xam nga lan moo ca bon ñi sa biddanti ñooñu ñoo yàq fiir mais fiir moom néeg la ñëpp a cay fanaan góor ñi dañoo fiir jigéen ñi dañoo fiir aawa yi fiir ñaareel yee gën a fiir ñëpp nag ndax ñoom bu xësee ba dugg dañuy jël aawa ba def comme ñoom te yóotu comme ni caag comme ni sama rakk ji wax rek xam nga déjà moom ñaareel ba mu ngay xëcc pour naxaral aawa ba mu ngay bañ pour aawa ba gën a am stress gën a am man nag fiiruma mais xoolal man moom wóolu naa sama bopp ne même bu dee damay am ñetteel man yaa war a man dina yeex waaye mu ne salaamaaleykum nga ne kaan foo nekkoon dangaa guddee foo jaaroon dangaa nii dangay jéng dangay def nii dangay def naa comme li ma la ko waxee rek loolu moom ngaaway la man moom li may xeex nii yàlla ma si yàlla jàppale ba wujje moom yàlla si déedéet ragalu ma de ndax man lépp lu sama jëkkër bëgg su lu ne maa ngi siy dox moom chaque jour mais moom xam naa ne moom man maa ngi xeex sama projet di xeex sama ménage di toppatoo sama jëkkër leneen rek ma jaaxal sama jëkkër ji li muy tukki di yàgg waaye bu ma sañoon ba yàlla may ko li mu bëgg ba mu toog ba ma mën kaa teg sama wet ba gën a yokk sama toppatoo bi ma ko daan toppatoo góob na dina xool keneen parce que tamit man condamné naa léeg-léeg si sama mbokki wujj si sama mbokki aawa yi benn instant dama leen di jox toor benn instant damay jox si sama mbokki aawa yu toor waaw parce que tamit sàggane sa su wàccee doo ko toppatoo benn doo ko rootoo ndox mu sangu doo ko tàngalal añ bi su bëggee attaay nga ne xale yi kaa leen xiimal seen papa man d'accord ma ci loolu man su ma amee jànq sama jànq du toggal sama jëkkër yaa koy togg man maay sama sambra poussé sax jànq du ma lala sama lal du ma defaral sama néeg sama saaga bee du ma fa yebal jànq man maay toppatoo sama jëkkër li muy lekk maas doy naa si sama bopp ay survêtement moom ak ay bagage am yu sew topp yebaluma ci kenn man doy sama biiru jëkkër yebaluma ci kenn comme ça moom sax am na xam moom man la ci taamu biiram du ma ci yebal kenn. sama benn copine dafa am ku mu doon liggéeyal kooku lépp moo koy def mu jógee jëkkëram dafa dem ba doxaan ko moom jànq bi takk ko parce que patron bi day xëy bàyyi bu ko xëyee bàyyi ko ci kër gi dem liggéey ci sama xarit bee paase sama xarit bee togg mooy jox mu lekk mooy jox mu naan kooku nag dem ba xool ba xam ne kii kat mat na ndaw mu ne ko conge takku ko toog tax bu ngi gérer toog di ko sëyal nañ bàyyi jànq yi bazar bi daal seen jëkkër daal pour man war ngeen a mën a def lépp loo xamante ne nii ménage sa jëkkër nga gérer ko. parce que dëkk bi moo doxee noonu quoi. yow doo am ñaar bon c'est pas parce que du ma am ñaar c'est parce que góor bu nekk moom da ngay bëgg a ñaar moom. góor bu nekk c'est que soit da nga koy am wala nga bañ ko am. wala nga ñeme ko wala nga bañ ko ñeme. yow foofee mais góor bu ne da ngay bëgg a am ñaar ba ñett ba ñeent. yow foofu nga bokk si góor yooyu. man daal fi mu toll nii am naa soxna te sama soxna day na la. damay wax rek parce que li ma woon non mun ma ci boole leneen. mais wax na dëgg jigéen ma wane nag leneen nag. ma xool leneen. bu toggee fees néeg bi fees lal bi foo teg daj dara loolu day leneen coono jarul bari ba kenn jàmm na bëgg ndox mu set. xanaa sax bu la leneen ne sa jëkkër 8h la fiy jógee 21h lay dellu si kër gi loolu ñàkk pexe la daal pour man ak bañ nga mer rek moo tax mu ànd sa xew waaye loolu nekkul benn góor 24h/24 nga nekk nga ne dangay ut dërëm te sa jëkkër yow it la muy daw bu ñëwee yow la koy bokk. li koy defar communication la te booy seen lébu yi ñoom amuñu jotu ki demi cambis
mën a gën a loo gis yéen sa jabar jigéen du maintenant doo ko jël di ko toggaloo tout le temps yow boo jegee jabar muy toog ba xëy fajar topp xale yi ñu jàngi fóot passé togg day chargé il faut nga yéenam ko ci yenn détails yi mais man su ma ay yére fóot man sa yére na set rek mais xorom la ci toppatoo si jëkkër loolu tamit xorom la ci mënul nekk dëgg la soit nit mun ngaa liggéey du tee nga toppatoo si jëkkër man damay xëy fajar dem si géej gi mais temps yi da ngay tuddee. ñëw toppatoo sama jëkkër ba mu baax loolu wàññiwul dara te sama jëkkër mi day dem ay weeri weer du ma ko gis mu nekk ndar xaw ma su lu mu nekk yéen ñaari da ngeen bëgg lu yomb. xam nga yow dangaa dóor ba toog da nga bës sa xol da yow wër nga waalo wër jéem yow dóor nga ba toog ba retraité ñoom dañ si toll loolu aayul wiiri jaari ndaari yow yenn rek laa lay digal na nga fexe ba na nga fi nga teg sa tànk respecté sa jëkkër di leen toppatoo bu baax bukki wiiri jaari ndaari bu ñu wëree ba tax dinañ ñëwaat toog si sa penk waaye pour topp si di daw day dee d'accord ma si loolu. même buy doxaan sax bu ko lijjanti bàyyi ko mu doxaan yow da nga amoon ba amatoo mais ñun ñu développé li ñu bëgg a wax c'est-à-dire bi ma si gis mooy dama gis si waxtaan wi góor gu ragal jabaram gis jigéen ñu jàppe na ab sëy lal kesel te dafa mel ni waxtaan wi si ñaar yooyu rek la tënk ñu mel ni dañu fàtte tamit ne valeurs yi amoon démb moo ñu mën a dimbali tey